أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم اللهم نور بكتابك قلبي واشرح به صدري وأطلق به لساني واستعمل به جسدي بعولك لا حول ولا قوة إلا بك واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا واهد الصراط المستقيم كلي واجعل كثيرا ليس يفنى خلي mbokki jullit yi yu baax yu tedd yi ñi ngi leen di nuyu ñi ngi leen di siyaare ñi ngi leen di jaajëfal ñi ngi rafetlu bu baax suñu ànd ak yéen saa su ne ci liggéey bi ak itoo génnitoo seen bii di talabul hilmil asrar di leen wax ne ngeen gën di abonné ci chaîne bi tey gën di partage vidéo yi te di ko sem su ko defee loolu mooy waral ñu leen indil ay vidéo yu gën a am solo comme yii nii te képp koo xamante ne bëgg naa def loolu listixaar à distance même pas 15 minutes su wootee ci numéro yi danañ ko jàppandalal listixaar à distance même pas 15 minutes su wootee rek danañ ko defal listixaar jooni kon tey dañ leen indil secret boo xamante ni day dox ci wàllum wërsëg ubbiku gu mag a mag ubbiku gu mag lool ak bayre dafa boole ñaar yëpp nag dafa boole bayre ak ubbeeku ci wërsëgu yaatu wërsëgu mag a mag bett la jógal foo foogu doon ak bayre bu yéeme waaye nag dafa am noo koy liggéey mu ànd ak bayre bi am noo koy liggéey muy wërsëg wi kese dinañ leen ko leeral ci vidéo bi incha allah bu ko defee te tamit dañoo toll ci jamono joo xamante tabaski gi ñëw na démb la benn fan ci weer wi nga xam ne juróom ñeenti fan moo ñuy dese wala juróom ñetti fan fintool nii li wolof di wax naan lii jot na fintool nii te am na ñoo xamante ni yaakaarun kenn am na ñoo xamante ni wéeruwun fenn am na ñoo xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw waaye nag suñ boroom ak yërmaaneem ci yaam yi du tëj buntu tëj palanteer moo tax ñu indi leen vidéo bi bëgg ñëpp rek seen tabaski neex lool xaalis bi jóge fi ne ñëw nga xam tabaski moom ñëpp dañ ci gis seen bopp su ko defee secret boobu lañ leen bëgg a jàngal secret bayre mbooloo la ak xaalis pour bayre bi bokk ci nag dafa am loo ciy boole waaye secret bi li ko tax a jóg dëgg xaalis la am na nag loo ci boole day indi xaalis bi indi bayre mbooloo mi loolu lan leen bëgg a jàngal naka lañ koy liggéeyee dangay bind faatixatul kitaab bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin nga def rabbana aftax indiwuma rabbana aftax gi nag ñëwut ci écran bi waaye maa ngi koy jàng nii pour mu leer nañ ngeen dégg ko ci seen bopp yi nga xamante ne du aajowoo di woote naan ñëwul ci écran bi ba pare nga wax ko ñëwul ci écran waaye dama koy wax ku leer nañ ba ku ko dégg di nga ko xam bu soobee yàlla incha allah
dangay bind bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin nga def rabbana aftax baynana wa bayna xawmina bil xaqi wa anta xayrul fatihin def arrahmaani rahim def rabbana aftax baynana wa bayna xawmina bil xaqi wa anta xayrul fatihin bu noonu nga koy toppoo ba faatixa bi jeex. faatixa juróom-ñaari aaya moo ci nekk. aaya bu ne danga ciy dugal rabbana aftax baynana bil xaqi wa anta xayrul fatihin. faatixa juróom-ñaari aaya moo ci nekk. aaya bu ne danga ciy dugal rabbana aftax baynana wa bayna xawmina bil xaqi wa anta xayrul fatihin. yaakaar naa loolu leer na. aaya bu nekk ci faatixa aaya bu ne bi maanaam boo nee alhamdulillahi rabbil alamin loolu aaya la nga ne arrahmaani rahim aaya la maliki yawmi din aaya la iyyaka na'budu iyyaka nasta'in aaya la ihdina siraatal mustaqim aaya la siraatal ladina an'amta alayhim aaya la xayril maxdubi alayhim wala daalliin mu jeex. léegi diggante aaya yooyu noonu ci ngay dugal rabbana aftax baynana wa bayna xawmina bil xaqi wa anta xayrul faatihiin. soo ko defee ba faatixa bi àgg nga teg nii nga baamtu ko juróom-ñaari yoon bi maanaam bind nga benn faatixa nga bind faatixa bu ne diggante aay yi nga dugal ci rabbana aftax baynana wa bayna xawmina bil haqqi wa anta xayrul faatihin. bu benn faatixa bi àggee nga teg nii jëlaat beneen faatixa ma àgg nga teg nii jëlaat beneen faatixa ma àgg nga teg nii ba mu mat juróom-ñaari faatixa yoo rabbalanteeg rabbana aftax baynana googu ba mu jeex. nga ñëw teg ci benn waaqia nga bind benn waaqia suuratul waaqia iza waqaatil waaqia laysa li waqaatihaa kaadibatun xaafidatun raafi'a moom benn yoon nga koy bind. waaye lii ma leen indil mu nekk ci écran bi soo bindee waaqia bi beeg ci afara'aytum maa tumnuun danga koy baamtu limu afara'aytum maa tumnuun boo ko addatee 1319 la lay jox 1319 nga baamtu ko ñaari baat yooyu afara'aytum maa tumnuun afara'aytum maa tumnuun afara'aytum maa tumnuun afara'aytum maa tumnuun ba mu mat 1319 nga wàññi ko ba mu leer nañ nga jàllaat ba egsiwaat afara'aytum maa tahrusuun. soo addatee afara'aytum maa tahrusuun mi ngi lay dox 1937 la lay jox nga baamtu ko afara'aytum maa tahrusuun afara'aytum maa tahrusuun afara'aytum maa tahrusuun ba mu mat 1937 nga jàll ba yegg ci afara'aytumul maa allazii tasrabuun afara'aytumul maa allazii tasrabuun nga baamtu ko ñaata limam 3204 boo addatee afara'aytumul maa allazii tasrabuun 3204 la lay jox nga baamtu ko moom tamit. boo gisee comme loolu ca ngay lu am doole la nag lu bari njariñ lool te bari doole. boo paree nga def afara'aytumun naara allatii tuuruun nga baamtu ko ñaata yoon limam boo ko addatee 2117 la lay jox nga àggal saar wi mu jeex. nga jël juróom-ñaari faatixa ya nga bindoon te ñu rabbalanteeg rabbana aftax baynanaa wa bayna xawminaa bil haqqi wa anta xayrul faatihiin ak waaqia bii nga bind te heure bu agsee ci baat yii ma la wax nga baamtu ko comme noonu nga boole leen. jël misk xasaali ngay jël boole ko moom ak timin ak waswasoor ak xorom ak suukar boole ko wut soo bu xaw a mag nga jàmm ko ndax cangaay juróom-ñeent fan lay doon 9 jours nga koy sangoo te sangu lay nag guddi ba guddi lay doon 9 jours nga koy sangoo te heure boo koy sangoo guddi ba guddi lay doon. cangaay li 9 jours te heure boo koy sangoo guddi ba guddi lay doon. boo ko bindee ne ba teg ko nag ba jël siwo bi def ci yi def yëpp def ci sa xorom sa suukar sa parfum bi mooy misk xasaali mooy parfum boobu nga ci def misk xasaali lay àndal ak sa timin ak sa waswasoor. bala ngaa commencé cangaay li dangay wut ganaar gu xonq sequ tiir ganaar gu xonq gu góor ngay wut ray ko ba pare
bu la neexee nga lekk yàpp wi, bu la neexee nga saraxe ko. boo ci bëggee def bayra nag dañ ciy boole suufus baar ak suufus marché ak suufus fépp foo xamante ni nit ñi dañ fay dajaloo dangay dem nga tibb ca suuf sa. fépp foo xam ne nit ñi dañ fay dajaloo moo xam jumaa la, marché, baar, fépp foo xam ne nit ñaa ngi fay dajaloo rek nga xam ne fii mbooloo ñaa ngi fay dajaloo tibb ci suuf sa boole kook saafara si. jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatulah.